xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteek bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag ni ki démb Cheikh Yérim Seck invité nañ ko foofee ca Sen TV émission ba nga xam ne nag muy wuyoo ci Sen Show moom nag daal dina yëkkati ay kàddu wax ca la nga xam ne nag moo amoon foofee ca Dakar Arena moom nag jàpp na ne loolee nag nekkul dara ndax ki nga xam ne nag moom moo di Abdoulaye Wade jamono ba nga xam ne nag mi ngi bëgg a daanu gis nañu li nga xam ne nag moom moo di meeting am yi ni mu daan demee daf daan bëri lool ay nit terewul bi ñu ñëwee ci li nga xam ne nag moom mooy élection yi dafa daal di daanu waaye itam toftalaat ci yeneen i kaddu mu di ci cagnotte bi nga xam ne nag moom la ñu daal di defal ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko jëm ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal ci 17 novembre bi moom nag jàpp na ne la fa jot a nekk ci ab xaalis lenn ci Sénégalais yi du 1000 francs yi moo ko fa daal di def waaye dadi kay képp koo xam ne nag seere nga li nga xam ne nag moom moo di sa plateforme maanaam ni mu bëgg a waxee ne waa Pastef daal ñi nga xam ne nag ñoom ñooy nekk ca bopp ba ñooy dugal xaalis ba nga xam ne nag moo fa nekk waaye nekkul ne 1000 francs yooyu nga xam ne moom mooy dugg ca cagnotte boobee nga xam ne lancé nañu ko nekkul li nga xam ne nag moom moo di lu Sénégalais yi di joxe waaye itam dafa fekk ne waa Pastef ñi nga xam ne nag ñooy cadre yi ñooy jël xaalis di ko fa daal di def waaye itam wax ne meeting boobee daal jàpp na ne ba nga xam ne nag moo amoon foofee ca Dakar Arena nit ñu bëri dañ leen faa indi li nga xam ne nag moom moo di ay car loolee nag nekk na loo xam ne lu yàgg la waaye itam moom Cheikh Yérim Seck la mu war a xam moo di ne lii nekkul c'est la première fois ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko di woote nit ñi di ko wuyu si waaye itam di laaj li nga xam ne nag moom moo di xaalis ndax campagne yi fi jot a jaar yëpp moom Ousmane Sonko daanaka li nga xam ne nag moom moo di patriote yi ñi nga xam ne bokk nañ ci Pastef ñoo daal di financer campagne yi nga xam ne jot nañu ko def depuis 2019 ba léegi jamono ji moom Ousmane Sonko loo xam ne nag woote na ko Sénégalais yi dañu koy daal di wuyu kon nag mën nañoo wax ni ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck la mu wax dara amu ci wala sax muy waxee li nga xam ne nag moom moo di ak soxor ak iñaan goo xam ne nag daf ko jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ndax gis nañu ni nga xam ne nag ndaw ñi noonu la ñu ko joxee bopp waaye itam lu mu laaj ñu jox ko comme ni ko Cheikh Bara Dolly doon waxee moom nag bokk na ci daa mel ne nit ñi nga xam ne loolee nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy am ci Sénégalais yi nekk na loo xam ne lu leen métti la kon nag mën na ne Ousmane Sonko daal Sénégalais yi ñoo ko jox bopp waaye nekkul loo xam ne moom moo ko sàkku ngir Sénégalais yi def ko ni mu doon